asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokk jullit yi ñu ngi leen di ndokkeel bu baax ci at mu yees mi ñaan suñu borom mu defal ñu tawfeex may ñu fekk at yu bëree bëri tam barkeel di wax ni at mi tey ci altine bi tombeek 8 juillet mooy benn fan bu njëkk ci atum jullit ñi incha allah mooy benn fan ci muharram mooy weer bu njëkk ci atum jullit ñi mu nekk at mu am solo nag bis bi mu teroo mooy bisu altine dafa tax mu nekk at mu am solo ndax dañuy wax ni bu te am at bu teroo bisu altine rek atum taw la ak atum warsak incha allahu taala waaye am na ay sarax yu am solo yu mu làmbol ndax bu dee altine day tolloo nguuruk ayuba kon sarax bi fukki gura ak ñeent la saraxu at mi juróom-ñaari gura yu xonq sarax ko jigéen juróom-ñaari gura yu weex sarax ko góor loolu mooy saraxu at mi ba léegi itam ci ñaani at mi bis bi njëkk ci at mi ku ci mën a jàng ayatul kursi yu ñetti téeméeri yoon ak juróom benn fukk te yéen ne ànd ak bismillah maane mooy 360 ci ayatul kursi yu te bu ci ne ànd ak bismillahi rahmaani rahim incha allahu taala boo paree itam mu jàng ñaan gi muy allahumma waaw bu noppi mu wax ne muy allahumma ya muawwilal ahwali hawwil haali ila ahsanil ahwal bi awlika wa quwwatika ya asiisu ya mutaali wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman wax nañu ko def yàlla dina ko fegal musiba at mi yëpp incha allahu taala bu jàngee ayatul kursi 360 teg ci ñaan gi kooku yàlla dina ko musal ci musiba at mi incha allahu taala ba tey itam bis bi njëkk ci weeru Tamxarit tam mooy bisub tey bii tombeek altine 8 juillet ci atum 2024 ku ci bind bismillah maanaam 113 muy téeméer ak fukk ak ñett bismillah maanaam loolu wax nañ képp ko takk yàlla dina ko musal ci musiba yëpp diirub dundam incha allah mu nekk lu am solo lool kon mi ngi noonu ji ñëpp ngeen bàyyi ko xel képp ko mën a bind ku ko soxla nga jox wala ku ko soxla itam te mënoo bind itam boo ñu jokkee dinañ fexe ba wut ci bind lu ci lu yaatoo ci bis bi nga xam ne képp ko soxla te mënoo bind rek boo ñu jokkee ci numéro boobu dinañ fexe nga man cee am incha allahu taala wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh